لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المعذر ولتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki internet yu CMF média de la fayda ñu ngi amati mbégte ak kontaante wéy di ànd ak yéen ci seen émission Fuglu li nga xamante ne mooy ziara Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab Al Allama fële ca kër Yoro Xoja tabarakàllah macha allah ci biir doxantu boobu nga xam ne ñu ngi koy dox di wër borom xam-xam yi pour ñu indi ñu ay témoignages ak i seede ci jëmm ju tedd ju mag jooju loolu moo ñu indi tey ba fii ci kër al khalifa al marhum Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass nga xam ne ziara bii buy am yàlla ak moom la ndax moo ko waral al khalifa Cheikh Mamadou Basir ak rakam ne leen amul kenn ku ñuy ziara gannaaw Cheikh Ibrahim ku gën a yellu ñu ziara Baye Alhaaji kon tey dafa mel ni li arab di wax ne askantumul bayta baaniha wa aataytumul xawsa baariha ñu ñëw nag tey ci këram fekk fi suñu sëriñ ku ñu sopp lool di borom xam-xam bu mag di aarif bu mag di Cheikh Ahmad Dame ibnu Cheikh Ahmed Tidiane damay wax ne duñ ko jox benn question moom mooy tànn ci ban Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab la ñuy waxtaanal Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab comme doomi Cheikh Alhaaji Abdullah wala Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab comme borom xam-xam comme Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab comme ku àndoon ak Cheikh Ibrahim comme Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab comme mbokk Cheikh Ibrahim mooy seet fenêtre bu ko neex mu dugg te xam nañ ne fu mu dugg rek njëriñ dina dugg kon sëriñ bi ñu ngi lay jox micro bi nga ànd ak ñun ci waajtaayu ziara Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab indil ñu ay waxtaan yu am solo ci jëmu ji tedd jot bismillah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina mustafana muhammad ibn abdillahi alayhi wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim rida allahi taala an cheikhi wa habibi cheikhul islami alhaaji Ibrahima Niass kontaan nañ lool ci jotaay wi wax dëgg yàlla comme ni ñu ko waxee muy dafa am ñu bëri ñu xewal lu ñuy wax ziyaara waaye nag wax dëgg yàlla góor gi moom góor la woo xam ne ku xam li yàlla nga xam ne kii góor ak yàlla la woon waaw ndaxte la tushaddu rihaal illa ila thalathat masajid masjid yootu buñ ko waxee mooy xam-xam waaw la waaw que itam xam-xam ndax yonent bi lim wane yëpp ci jumaa la ko def da nga am jëmm joo xam ne tey jumaa la woon ci suluk jumaa la woon ci zahir jumaa la woon ci baatin waaye ci gàttal comme da ngeen maa jox ay minutes yu gàtt Alaaji Mouhamed Zeynabu mu Alaaji Abdoulaye ci lu gaaw da nga xam Alaaji Mouhamed Zeynabu ak baay ak mbokk ak Alaaji Mouhamed Zeynabu ak xam-xam Alaaji Mouhamed kooku góor ak yàlla la gu yàlla may kër ak Alaaji Abdoulaye bàyyi sax ci boppam bu demee ba ci biir ndeysaan du parparloo du farale waaye da nga dem ba mu yàgg mu wane ne su ma xalifa ak bàyyi su ma doon ak bàyyi ji moo faatu mooy bi mu faatu 1947 du na bàyyi da koy jàppale bu ko neexee mu ne dama koy jàppale ndax suma mag la am na magam yoo xam ne dañ na ko woon Mouhamed Wuld Nahwi dafa toog benn jamono am benn magi bàyyi Mouhamed Wuld Nahwi nekkoon xaritam Mouhamed Wuld Nahwi dem ci magi bàyyi boobu ne ko dama bëggoon nga xam ne man shérif la mag sëtab yonent bi la Ibrahim Sarak yàlla ko may faydu Cheikh Tijani man pare naa pour mu jox ma ndigal ma ñëw tëjoog yow xamal lu lii ma faydu te du la yàqal dara magi bàyyi boobu ne ko man xam naa ne lii yàlla may Ibrahima dëgg la waaye mag muy topp rakkam moo diis ci man mag muy topp rakkam moo diis waaye Alaaji Mouhamed Zeynab loolu diisu ci moom waaw ndaxte dafa nekk borom xam-xam ndaxte bu fekkee ne borom xam-xam la mooy masjid yootu yàlla dindi na ci moom luñ xol bi defar na xol bi njëkk te mooy keñaan amu fa waaye itam mag muy ndaxte mag mee taxaw na te bàyyi Alaaji Mouhamed Zeynab du moro génération yi bàyyi 1891 génération maam Mahmoud la ñoom ñaar ñoom maase woon daanaka kon mu magee bàyyi 10 ans kan mooy sa génération mooy ku la magee 4 ans du mu génération yi bàyyi daanaka mën na nekk na magee na fukki at waaye bi mu juddoo ci kanami baayam ci Alaaji Abdoulaye nekk di góoru yàlla waaye teel a am nubuux mu nekk ñaan ak yàlla bu ñu ne rabbi ijal hada al balada aminan yonent bi ñaan ko Seydina Ibrahima ñaan ko Maalaaji moom it doon ko ñaan soxna Zeynabu Caam moom it
muñ lool ndax xam ne yu baax balaa ñooy foog nga sonn ana indal mun kasirati qulubu mu dem ba lott ba foog ne dara dootu amati mu ñëw ci jëkkëram waaw Alaaji Mouhamed Zeynabou ñëw bi mu ñëwee juddu nekk di góor ñu tuddee ko Mouhamed waaye ji Abdullahi nday ji Zeynabou Thiam waaye ci lu diir bu gàtt rek pour nga xam ne yàlla ko may yàlla koy jox cër yàlla may ko alquran te alquran bu yaay ji liggéeyutoon du ko yomb waaye yaay ji bi mu liggéeyee moom it mu nekk góor waaye ci diir bu gàtt ci ay ñaar fukki at mboolem lu ñuy jàng ci kër gi rek jàng na ko nekkoon na koo xam ne sama maam Baye Ndiaye su ma daan nettali ci moom mu ne ba mu nekkee ndaw daf daan bindal baayam daf ko teel a boole ci daf ko joxoon secrétariat am mu koy bindal léegi Alaaji Mouhamed Zeynabou su fekkee ne am na kuy ñëw di ñaanlu léegi Baye Alaaji dafay wax Alaaji Mouhamed na ko Mouhamed bindalal kooku mu bind laa koy bindal Fatiha mu bind Fatiha indil Maalaaji lem jox ki soxla Fatiha bi sawan ndax ñëw daf ko bind saafara wala daf ko bind téere léegi Maalaaji sawar am kuy ñaanlu mu ñëw Maalaaji jël xalimaam bindal boppam su génnee Alaaji Mouhamed Zeynabou boobu mi ngi nekk ndaw taxaw ci ndéegi ñax bi ci biti jiwkaay bay lu mu la bindal mu ne ko mi ngi nii mu xool muy Fatiha moom sama bay moom xanaa xamul lu dul Fatiha am gi moom lan la Fatiha rek la xam ci lasaraan Maalaaji ci kashfa moom it benn bés sama mu ne ma mu dégg Alaaji Mouhamed Zeynabou ci kashfa mu ne ko Mouhamed kaay mu ñëw mu ne ko yow yaay wax na man suma Fatiha gi ma lay bindal ak gi may bindal nit ñi da nga koo xeeb mu ne ko bay Fatiha rek ngay bind di Maalaaji na ko baax ne ko nañu indil demal nga taxañ mu dem taxañ indi matt yi teg bi indee matt yi teg Maalaaji na ko bindal benn Fatiha mu bind Maalaaji bindi benn Fatiha ci kayit jox ko kayit mu bind Maalaaji na ko Mouhamed sànnil ci kaw ci safara mu sànni kayitam ba na kërëb bala moo yegg sax ca matt ya jeex na tàkk mu Maalaaji jël bosam sànni safara sa tàkk ba jeex tàkk Maalaaji jëlaat kayitam ba jox Mouhamed mu liir mu ne ko suma digganteeg yow lii mooy diggante bi muy suma Fatiha gi mel suma Fatiha bi suma digganteeg gis nga suma Fatiha gi ni mu def waaye moom gone la bu ko neexoon mu ne man sama baay moom man waaye déedéet waaye dafa taxaw góorgóorlu ba laata muy gaañu xam na secret boobu moom itam ci Maalaaji Abdoulaye te ni mu ko amee du ko amee ci mbootu bu ko Maalaaji am na ko ci salaaxu mooy wa warisa Suleymaanu Daawud waaw mu xam secret boobu ba moom it lu mu wax yàlla mu def amoon na benn ndeysaan kon ci jamono muy dox bu gaaw ndeysaan lim dund nag bëriwut am na ñoo xam ne dund nañ junne defuñ fi dara moom lépp lu mu dund ci yàlla dund na ko ci digganteem ak waajuram ci rafetal waaye itam moom ci boppam mu ngi doon sàmm itam rakkam ji mu Ibrahim mooy li nga soxla mu Ibrahim ndax Zeynabou Thiam bi Astu Jànq jógee fële ca Jolof bi mu ñëwee dañ ko dénkoon maam Zeynabou Thiam mu nekkoon ci néegam Alaaji Mouhamed Zeynabou nekk magam dana am jamono Alaaji Mouhamed Zeynabou Maalaaji bu ñu demee ba 1921 mu o Alaaji Mouhamed Zeynabou o maam Ousmane o Baye ne leen toog leen ñu toog ci néegi ñax bi Alaaji joxal Ibrahima loxo Ousmane joxal Ibrahima loxo ñu joxante seen loxoy tegale Maalaaji jël loxoom teg ci kaw mu ñeenteel leen Maalaaji jàng Fatiha na ko Ibrahim Mouhamed Ousmane seen handi maa ko nos fii ci àddina bu àllaaxira dana leen ko laaj moo tax bu àllaaxira bu ngeen ko yàqee dana leen ko laaj moo tax bi Baye di départ moom moo ko mag Baye jàngalu ko dara ndax lépp lu ñuy jàng Baye moo ko jàngal Maalaaji moo ko jàngal mu teel a goreel mboolem téere yi ci diir bu gàtt Baye Alaaji ko jox tariqa tijaani moo ko jox lijaasa waaye comme ndenkaane la waay la maam Abdou Salo bi mu juddoo ci bés bi mu juddu ci bés boobu la Baye juddu Maalaaji o maam Abdou Salo comme mooy too may Maalaaji mu njëkk da ko su jànq de am na doom bu ñuy wax Ibrahima demal nga tëfli ko alquran bi mu tëfli alquran bi mu ne ko léegi Abdou mu ne ko Ibrahima sarak la taxawu ko nekkal jàppale ko Abdou Salo jàppale Baye nekk magam jàppale ko ba buy ñëw jugee lew na di ñëw sax moom moo teewoon fas wi bu njëkkee ba marina mbaab ba muy marina gu njëkk ga moom Abdou Salo ci diggu guddi mu toog moom yàgg bi ñu yegsee fekk doxee nañ lew na ba yegg si ci kaw fas wi Baye ngi ci kaw fas wi mu xool Baye yërëm ko ne ko léegi Ibrahima mu ne ko nañ wàcc fii ci dëkk bi muy marina gu njëkk gi muy marina mbaab mu ne ko nañ wàcc fii nelaw ba suba noppalu ba suba ñu continué Baye xool asamaan si ne ko Abdou mu ne ko du fii la ma yàlla wax doxal doxe ba yegg si ci kër Baye xool asamaan si ne ko wax fii la nañ wàcc bi ñuy wàcc rek bi Baye di wàcc ci fas wi rek tombé heure salaatu la maa Abdou salaatu
ba daanaka moom moo doon salaatu ba 1960 et quelque bi muy gaañu kon maam alhaaj Mouhamed Zeynabu dénkaane baayam la dénkaane baayam la bàyyi ko dénk muy magam niñ jëlee woon yaayam dénk ko yaayam moom it bàyyi maalaaji dénk ko rakkam Ibrahima dana jóg taxaw mu nekkoon asadul fayda bu faatoo sax da nga dégg la sa raqaban bi ma ci martiya ba bi mu faatoo ñu annoncé na faatu na kër yoro ñëpp di tabala moo tax da ngay dégg bàyyi fale sax ca martiya ba waaw bu fekkee ne xam ne ñoo xam ne kontaan nañ ci bésam bi itam waaye bu soobee yàlla kooku dafa dund siddiqi ànd ak bàyyi digganteem ak bàyyi du diggante bu nit ki di rakk ji na xijaab bi amu ko waaye itam ci cër bi muy dund ak bàyyi daf koo joxoon dëkk bi waaw lépp lu xew ci dëkk bi moom moo ndaxte moom moo leen mag moo mag Mahmoud te bàyyi balaa dox taalibe day dox mag ji ndax daf leen daan jox cër bu jotaan ci ziyaara yi wala gàmmu moo aj Mouhamed mooy toog ci kaw maa ngi yor naatul bidayat kon naatul bidayat Cheikh Mouhamed Mohamed Haydar moo ko jox Baye bind ko ba mu jeex 1935 bind ci benn kayit di wax Alhaji Mouhamed Zeynab naa ko téere bii naatul bidayat Cheikh Mouhamed Haydar moo ko xam jox ma ko ma toxalee ko Cheikh Saado bi jëlee ko Cheikh Mal Ayni yow mi nga xam ne yaay suma mag di suma lépp muy Alhaji Mouhamed Zeynab jox naa leen ndigal te yow rek laa jox ndigal ci kannaas boobu bim di ñu soxla ci diggante ruux kii ruuxam pare na bu yàgg waaye dinañu jaar ak moom comme faydu moom am na waaye dina jaar ak moom fi nga xam ne foofu la góor yàlla yi jaar ak moom waaye Alaaji Muhammad soxla ko waaye ni muy jaar ak moom mooy dina ko jësbu dina ko tëbbu ila xalwatin rabba wa rabb ndax Alaaji Muhammad Zeynab du ku ñuy jox tur ne ko demal ci àll bi nga wërdu soxla ko moo tax bu jugee kër yoro ci benn tàkkusaan dox bàyyi ci këj fam toog lazim ba pare tàllal tànk mi toog ñim toog ak ci ñenn ci faydu gi ca talaatinaat toog ba mu yàgg mu xool mel ni ku koy xool te boobu xam nga ci bëtam yooyu ndaxte itam li kulli insanin aynaani maanaam bëti bopp yi waaye mu xoolee ko ci bëti ruux wax ñim toog ñoom sëñ Daa Usmaan Jaam sëñ Ali Si ne leen Mouhamed a nga ne départ kër yoro ci façon bi di ñëw waaye bu yegg si di xam yàlla waaye Mouhamed dox ci façon bi muy wàcc ci bustaanul aarifin bi tànk nday jooro bi tegoo ci suuf si mu xam yàlla kon loolu mooy faydu nekkoon ku yéeme mboolem luy irsu kër ñaseen gi mu ngi woon ci loxoom Alaaji Abdoulaye suñu kër gi lu ci nekkoon ci xam-xam ci zahir ak ci baatin lépp mu ngi woon ci loxoom dina am ci yaa ayyuha alladina amanu idaa tadaayantum bi daynin ilaa ajalin musamman bu ma kenn laaj waaye xanaa ma dox ko suma xale Ahmad am Jaam ñang boo xam ne dana ci am benn xaas bu yéeme bu mu jëlee ci maalaaji am na kannaash ci maalaaji ci lépp lu nekkoon ci dënn maalaaji muy ñeent fukki kannaash yoo xam ne yëpp Alaaji Mouhamed Zeynab moo ko toxal ci dënn maalaaji téye ko bi may nekk di dox ci lasaraar yi tariqa bi jamono ba nga mel ni façon bu ma ni topp fu nekk góor yàlla yi ma am benn góor gu ma dem ci moom wax ak moom mu ne ma am naa kannaash Alaaji Mouhamed Zeynab ma ne ko lan la ñuy def ba jot ci mu xidmaloo ma am lu ma ca laaj jox ma ñaar ma jël kannaash ya waa ji liir jox ma ci ndigal leeraan ma la ma ca soxla ndaxte ci qalamu suriyaan yi laa Alaaji Mouhamed Zeynab daan gën a bindee ndax itam suriyaan yi mooy luxatu lasraar pour nga xam ni mu garaawee léegi bi ma amee yu ma am ay buntu yu ma yegg te xamatuma ma càng waaw ci ma jox secret bi mooy sa càng na ma ne ko léegi nu ñuy def mu ne xanaa ñu dem ci Alaaji Mouhamed Zeynab kay nañ bàyyi ma ma nga barsax baraasu Cheikh Tidiane léegi ma des tee suma kannaash yi dajeeg suma bàyyi si Mouhamed al Arabi 2011 ñu àndoon ak maa sama bàyyi ma wax ko na ko man de dama am ñaari kannaash yoo xam ne sa mbind bàyyi la te moom mbindam dafa rafet dafa mel ni comme machine macha allah mbind mu rafet léegi ma ne ko mbind mi daal man ma ko amoon ci benn kilifa ci àll Mali léegi nag ma soxla woon moo ko waxee lu Sidi Arab ne ma waaw moom suma bàyyi ñeent fukki kannaash la toxale woon ci dënn maalaaji 35 yi mu ngi woon ci diw muy taawam kër yoro mu ne ma 5 yi ñoo ne woon ci bàyyi Sidi Arab ne ma bàyyi yëkkati ne ñaari kannaash ci juróom yi yim teewoon yim suma kannaash bàyyi jox ma ko si daaram ne ma bi ma bàyyi yëkkatee juróomi kannaash yi nga xam ne moom moo nekkoon ci loxoom jox ma ko si daaram mu ne ma ubbi kannaash yi liir xool ma am problème comme ni nga cangee yow it mu ne ma am benn digg ma nit ma càng mu ne may nu kannaash yi ndilaat bàyyi
mu ne ko bi si daaraam ne ma bi ma koy ndiree bàyyi ubbi ma ne ko papa damaa bëggoon nga leeralal ma fii sama bàyyi li muy wax fi mu ne bàyyi xool rek ne ma Sidi arab yi baax na sa bàyyi Mouhamed lu ne la xamoon maanaam fekk ndaxte boobu lu ko suryaani gi si daaraam ne ma bàyyi bi mu xoolee fi ma koy laaj ne ko fii sama bàyyi lu muy wax fi ndaxte lu ko la arab yi mu ne ko sama bàyyi lan lay wax fii si daaraam mu ne bàyyi bi mu xoolee bàyyi dafa defaat nii rek ne ko Mouhamed al arabi mu ne ko Mouhamed sa bàyyi lu ne la xamoon ma ne ko waaw moom sax xam na ko waaye du la ko firil waaw waaye man itam léegi ma ne ko jéegi cag nañ kon nu ñuy def waaw mu ne ma daal kon ñeent fukki kunnaas yu mu toxal ci maalaaji kooku daanaka mooy bu ko bàyyi waxee xalifata walidi bu ko waxee waarisu walidi loolu mooy dëgg waaw waaye nag terewut faydu cheikh Tijani gi muy jaar ci loxo ma rakkam amul benn complexe am na rakkam joo xam ne mooy suñ maam Omar Cheikh Al Khalil biñ toogee 1965 avant muy faatu oolu na bàyyi mu ñëw waaw maam Omar Al Khalil wax bàyyi ne ko sama bàjji njëg mu ne dafa tëjoog bàyyi leew na 66 lay faatu wax bàyyi na ko Ibra mu ne ko man say mbir yàlla wan na ma ko yàlla wan na ma say mbir mu ne ko benn bés mu ne ko Ibra dama la gént boobu sama bàyyi ngi dund boobu yaa ngi am juróom-ñetti at nga tëdd sa néegi ñax ba mu ne bi nga tëddee sa néegi ñax ba maam Cheikh Omar Khalil di wax bàyyi na ko bi nga tëddee ci néegi ñax bi ci basang bi nga tëdd ndox di rongaan dégg meew di génn ci sa jëmmu ji di génn ci sa jëmmu ji ba fees néegi ñax bi mu ne ma may xool ci gént gi di la xool mu ne meew mi di génn ci ndox néegi ñax bi ba fees xët suma bay ci kër gi mu ne ma meew mi di fees ba fees tund bi yëpp moom Cheikh Omar wax bàyyi na ko ma toog xool ci digg ndox mi foo xool kaw nu bi yëpp ndox la meew la mu ne ma gis jëmm ju toog ci biir ndox mi naan in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin moom Cheikh Omar wax bàyyi ne ko man yàlla wan na ma say mbir juróom-ñetti at ba nga xamee juróom-ñetti at Ibra waaye li diis ci man mooy ma nekk sa mag di la topp loolu moom laa mënul waaye mu ne ko yàlla wan na ma say mbir alañ xama seyna bu fekkee ne da ngeen di gis alañ xama moo leen dàq gis waaw ndax itam naabixa la li ma la wax mooy li ñu tuddee kiiraay xujub ndaxte maalaaji nekkutoon coma maalaaji bu la xëccee ci boppam rek doo caaxaan ndaxte moom itam sama mbaa njëjee li ma daan wax moom bëggoon wax ma tooñ sax ma toogee léeg-léegi mu ñaan léeg-léegi mu xool ma ne ma man a ba nga nekkee gone bu ma lay baan ci sëñ bi maanaam Baye mu ne Baye daf ko daan wax ne ko sëy na bu Ahmadou day niroog sama béy maanaam maalaaji léegi nag jamono jooju boobu man itam bu ma ñëwee 80 su ma jugee mu di te jàng ba sama booy bëgg a toj léegi nag man itam fekk xaw ma boobu jëluma tariq ay affaire yi dégg nga football ak newataan yi laa bëggoon ak affaire yi dem cinéma vox ak dégg nga seetaan surtout ay film shawla léegi nag su ma ñëwee sama bàjjen Ndiaye moom moo ma yar su ma ñëwee fekkee ne ma sax dafa amoon équipe bu ñuy wax IFAN ñoom Fodé ak ñoom Moussa xaaral maa ngi leen di nuyu xam naa màggat nañ ndeysaan Fodé benn xale bu mënoon a jàng football léegi nag bu IFAN bu dem mooy football léegi man 500 francs moom danaa ko lijjanti damay toj bopp nit jël ko waaye danaa lijjanti 500 yu ma demee stade léegi damay ñëwaat sama maam bu ma ñëwee sama maam naka maam dama bëgg nga may ma 500 xam nga magam ñees dañu bëgg xaalis léegi day fas xaalis bi ndax dëkk bi yëpp mooy bàjjeni dëkk bi dañ koy jox xaalis mu fas ko def ko ci ron njaganaay bi léegi man nag maa may ma 500 bu bañee ma ne fekk dafa taxoon fa tamaa laaj ci kaw mu tiim laalam bi ma ne ko xay ñu waxee nga naan ma yow ak bàyyi damay ñor ak maa laaj yëre mu ne ma noppi yow génn 500 jox benn bés ma ne ko waa léegi maam yow fekk moom ma ne ko lu tax nga ragal ki sa maam sa maam bii kenn du ko maame de kii kenn du ko maame de benn bés ma ne ko waaw bekk ndeysaan boobu maa ngi nekk ndaw ay 15 ans 17 16 ans yooyu ma ne ko waaw maam lu tax kii kenn du ko maame benn bés mu ne ma kii kenn du ko maame waaw alañ xama Zeynabu su jugee ba maalaaji jox ko secrétariat te daf ko jox bi itlaqin jox ko lépp ci biir kër maalaaji ci la samp di jàngale waaw samp te boobu mi ngi nekk lu ndaw majlis bi kër gi yëpp waaw suñu xarit muy Ustaz Ahmed bind na ci téere bu am solo téere bu am solo ndax dafa am ñoo xam ne benn waay daf ma ko waxoon ñu waxtaan mu ne man daal sëñ bi dégg nga sama maam lim def ci fayda gi waaye damay dégg kenn di ko wax ma ne ko yéen a ko koy waxal Ustaz Ahmed yéen a ko koy waxal fii kenn du waxal kenn du fa waxal kenn ma ne ko Ustaz Ahmed lii ngeen def nii mooy waxal Alaaji Mouhamed Zeynab ndax itam léeg-léegi bañ géej kër gi Baye daf ko jëloon comme Baye moom Alaaji Babacar ñoom daf leen a jëloon du mag daf leen a jëloon joxoon leen cëri Baye waaw joxoon leen cëri Baye gi tax Baye dafa amoon cër dafa mënoon a joxe cër joxoon leen cëri Baye gi waaw feebar na nag mujj 1947 waaw nekkoon góor yàlla goo xam ne góor yàlla gu yéeme lim defar ci nit ci jamono maalaaji bi maalaaji ñëwee ba toog leew na 1911 ba ni mu génn àddina képp ku defaru ci loxo maalaaji Alaaji Mouhamed Zeynab moo la defar boo ko waxee boo ko waxul nag waaw
ci doomi baayam yi ak ci taaliba baayam yi ñëpp moo leen defar ñii moo leen jàngal dégg nga ndax xam-xamam gu leer ak xam-xamam gu wér ak salaax ak wilaayatoom waaw amoon na nag benn xaatam bu mu amoon ci latif su xaatam waaye ndax man awma ko xanaa ma wax ko rek bu ko nit ñi déggee ñu dimbali ñu ci tax naa jooy bëgg a dee nag benn xaatam musallas la boo xam ne daal bu soxlawaan dara daal day dagg xaatam bi rek ci baytu xaali mu dóor liggéey li muy liggéey affaire bi génn yooyu nag man moom laa soxla Ahmed Dame nag ma ne ko nañ ko wax bu ngeen ko déggee ngeen dimbali ñu ci wër naa cee wër ba sonn waaw moom daal lu mu soxla ci baytu xaali bi daal day dóor xaatam bi ci boppam bu dóoree xaatam bi ci baytu xaali gi mu liggéey li muy liggéey ci latif la li mu soxla ne tegee taxu waaw te comme ñun fi ne génn jëmuñ fenn man aw moo ko dama la koy laaj damay laaj dama koy wax ci internet bi pour léegi ñoom Pape Sidi Arab waaw ma bu ko déggee naa mën naa am gars yi dimbali ñu ndax tey te man dox naa ba sonn bu ma waxee ñeneen ñu nañ dem barsax man na leen dem barsax fan dañ toog léegi suñu ceebu jëni barsax leexut waaw li góor gi Sénégal gi di wax maanaam ne Sénégal yi ñoo bëgg a gudd fan maanaam sëñ baa ngi leen di tàggee ba pare nag yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ñu li sëñ Cheikh Dia Sil Maktoum di wax mu ne Sénégal yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ñu maanaam dañoo bëgg yéexee ñu daal ñu toog fi man nag waaye lii daal latif la moom léegi nag comme Ahmed Dame ña ngi dégg nag Oustaz Ahmed léegi moom bu jógee daal latif la daal boo xam ne ci benn kilifa la mosoon a dem waaw bi ma demee ci moom ma wax ceeg moom mu ne ma maa ngi ko jëlee ci ku ko jëlee ci sama am ma ne ko sama maam mu ne Alaaji Hamad Zeyna boobu jamono caal Afrique yi waaw moom daal ma ne ko waa léegi nu ñuy def ba jot ci mu ne ma daal joxuma la ko ñaataat nga ma ne ko fanweeri at ak ñett mu ne ma joxuma la ko bàyyil ba am ñeent fukki at ak benn ma ne ko dana fekk yow nga dee ñeent fukki at ak benn boobu ne ma ne ko da nga dee mu ne man du ma la ko jox ndax ñeent fukki at ak benn nga ma ne ko affaire yi da ngeen a xañaan rek waa affaire yi amu ne ñeent fukki at ak benn ma ne ko ñeent fukki at ak benn dama fi ne nii jox ma ko wax ba sonn mu ne ma ñeent fukki at ak benn ma ne ko ñeent fukki at ak benn dana fekk nga dee mu jógee fa ñetti at rek ma dégg ñu ne dee na léegi nag moom mu ci doon wax ak benn jamono sama bopp si dara ma ne ko nag léegi moom xanaa bu ma ko waxaatee ci télé bu ko déggee dimbali ñu ci kon loolu moom mooy ci gàttal ci ijaaz mooy Alaaji Mouhamed Zeynabu yonent bi la ko tuddee dégg nga dundoom gi lépp ci yàlla waaye dund na dund goo xam ne amul complexe ci yàlla nekkoon jaamu yàlla jox yàlla boppam joxoon waajuram boppam ba waajuram gërëm ko ndayam gërëm ko mu nekkoon ci ron dégg nga nekk ci bu faydu Cheikh Tidiane gi moom moo nekkoon ki ñu daan dàkkateel asadul fayda maanaam mooy gayndaay fayda gi ndax lan képp ku jugoon jëm si ci faydu gi moom mooy jógoo défendre la moom lañ daan dàkkantele asadul fayda mooy gayndaay faydu Cheikh ndaxte itam taxaw na ci jëmmam dégg nga bi muy sanc bi bàyyi di sanc moom moo taxaw sanc mi liñ ci def yëpp moom moo ko def waaw moom moo jóg génne secret yi yëpp waaw moo def sanc Medina gi moo ko def dégg nga taxawu baay baay itam jox ko cëri way juróo jox ko cëri mag muy koo xam ne buñ naree waxtaan ci moom 20 minutes nga ma waaye mën naa danañ fi toog ba suba kon daal ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax wax dëgg yàlla kontaan nañ lool ci ndigalu suñu xarit Oustaz Ahmed Dame Niang dama noonu man fi ne ni waxatuma dama retraite waaye léegi nag Oustaz Ahmed moom moo sànq suba daal ma ne ko waaye nag comme suma xarit la moom xaaral ma génn wax ñaareel bi ma ne ko man ñaari maam rek laa faa muy maam Baye ak maam Alaaji Mouhamed Zeynab waaw bindal naa ko benn muqaddima nag waxte itam ci dafay def benn téeréem waaw dama fan yi colandeer xam nga moom bëggu dara moom ci àddina bi te ay taal ventilateur ma colandeer su ma gannaaw gi càng léegi nag Oustaz Ahmed indil ma téere muy Haynul Hasidina téere Alaaji Mouhamed Zeynab nekk ci projet yi te loolu lu am solo la ndax itam dégg nga wa waladun salihun yad'u lahu waaw c'est loolu dégg nga Alaaji Mouhamed Zeynab sax soxlawul lii ñu def nii ay itam ñoom li ñu liggéeyal yàlla ak li ñu liggéeyal yonent bi li ñu liggéey Cheikh loolu doy na waaye terewul lii ñuy def nii te mooy buñ ko xamee day nekk royteef ñeel ajyaal yi ñu war a ñëw muy maam joo xam ne ndax itam lan ngay jël ci moom ndaw lu mën a jàng waaw ndaw lu mën a jàng taxaw samp ci kanam bi bàyyam maanaam maalaaji toog Alaaji Mouhamed Zeynab bu toog wutu ko ci kursiyu taalim di ko jàng di jàngale ba maalaaji gaañu kooku loolu ku ko yàlla may kooku yàlla may na la may dégg nga ku maalaaji may itam ci ijaasa ba nga xam ne itlaaqam monsieur maalaaji am na ko waaw te maalaaji bu la joxaan lijaasa itlaaq ci kilifa yi mu jox lijaasa yëpp bu la joxee ba pare nga génn boo doxee ba ci mbedd mi mu owaat la dafa amoon ci Hizbul Bahar benn xaas moom maalaaji waaw daf ko bëgg nag Hizbul Bahar bi yonent bi joxoon Cheikh léegi maalaaji bu joxee ijaasa itlaaq kenn bu la joxee ba pare nag boo doxee ba ci biti léegi maalaaji fa lay xawaat nga ñëwaat mu bokku ci de waaye Alaaji Mouhamed Zeynab bu jox nag Hizbul Bahar salaamaaleykum jërëjëf Cheikh
Ahmadu ibnu Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa al marhum yàlla nañu la yàlla fayal wax dëgg yàlla waxtu bi lu mu gàtt gàtt rek mboolem facettes yi ñu soxla woon ci si El Hadj Mouhamed Zeynab andil nga ñu ko présenté nga ñu ay waajuram tabarkalla muy yaay ju baax joo xam ne dafa liggéey kon yaay ju bëgg lu baax da ngay liggéey présenté ñu baay bu baax boo xam ne ak wilaayatom kenn xamut dayo ba nu mu toll waaye topp na waajuram liggéeyal ko ba mu yéegal ko ci kursi wilaaya bi mu toogoon andi nga ñu si misaal ci Fatiha ba gannaaw ga wax nga ne moom ci jëmmi boppam Fatiha mel na ni Fatiha ma alaaji ba te ba mu ko doon wax boobu dafa nekk ci aasu ndaw kon loolu dañuy tegtal ne Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou sees bi maam alaaji Abdoulaye toogoon na ci war nga ñu tam ne Cheikh Ibrahim daana ko wax suma xalifa baay dëgg la ndax nekk na xalifa baayam ci ni ñu ko jàngalee di jàngale Cheikh maam alaaji Abdoulaye jox ko dars bi muy toog di jàngale kon loolu ak xilaafatu romb ko waaye ci xam-xamam ak dëggoom waaye jàmbaar ci faydu bi dama ne woon suñ waxee ba jeex te egsi woo ci gaynde gi mu nekkoon ci faydu danaa la ko laaj moo tax bi nga ko waxee rek dama summi suma mbaxana bi parce que da nga tomb suma xaatir bi ma ne yàlla nañu la yàlla fayal te sàmm la wax dëgg yàlla dëgg-dëgg nag yaa ngi ñuy dimbale ci li bàyyi sambee dëkk bi mooy lan dund yoonu sufiyanke man xam naa sa ay ndaw yu bëri man ak ñoom dañuy toog di waxtaan bi tey ñoom maam Baye ak ñi ni mel ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg yàlla te képp ku seetaan waxtaan bi dana xam ne kii wax am na leneen lu muy dund lu bokkut ak ñeneen ñi ñu ngi ñaan yàlla na la fi yàlla yàggal. beneen bi dafa am loo am muy sens boo xam ne yombut maam Badiane Dieye doomu maam El Hadj Abdoulaye Niass la te dund mag la du xale dund naa ak mag ñi yàlla mayee sens ba ngeen fekkante ak moom ci àddina diir bu yàgg wax dëgg yàlla bëri na looy wax. xam nañ ne moo doon bàjjane waa dëkk bi yëpp li fi indi woon nit ñee ko fi indi du wax dara lu may lu wét lay doon kon dëgg-dëgg kontaan nañ ci waxtaan bi ñu defal ñu ngi ñaan yàlla nañu la yàlla fayal barka Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynabou ak i karaamaake bi ay xar baaxam yëpp yal na ko yàlla wàccee ci yow wàccee ko ci xalifaam ak xalifaam yi njaboot gi ñu fi bàyyi yëpp di jaajëfal waa commission communication ci njiit ak Cheikh Moustapha ak suñu jarbaat Cheikh Ahmed Dam nga xam ne ku bëgg xam-xam la macha allah waaye ku yaru du sàllalu kenn ak Cheikh Alhaaji Abdullah ibnu Cheikh Sidi Habib ak man mii nga xam ne maa ngi waxee yow ñooñu leen dénk wàllu communication ci kër Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab ñu ngi leen di jaajëfal waaye di jaajëfal waa CMF muy média de la fayda dëgg-dëgg ñu sawar lañ ci mbiri Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab waaye la waaye waxoon nee na Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab moom daana wax ne moom waayam du ko xaaree suba léegi la lay wan li nga mën kon yéen waa média de la fayda itam xaar leen seen wàll incha allah mu ngi ñëw jërëjëf Cheikh Ahmed yàlla nañu la yàlla fayal jërë ngeen jëf wéy leen di ànd ak ñun ci Fuglu ziara Cheikh Alhaaji Mouhamed Zeynab ak beneen kalifa salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.